dem nañ pause ñëwaat ak suñu at combat bi diggante CFA Diakhao ak Yékini bu Djilass waaw CFA moo ñu woon ginnaaw Yékini bu Djilass sa jàkkaarloo war na seen premier 5 minutes Jolo amul dara amul ñu ñëwaat teg ci seen deuxième 5 minutes noonu CFA Diakhao Yékini Djilass ci Tanga Ndiaye waaw ne ndax ne premier demi-finale bi avec Diokh Double Moteur moo daan Babou campement Ndangane kon Ameth Diop Palmarin waaw Ameth Diop taxaw na final di xaar CFA Yékini ale a sipa salma Diokha roog ale Idy Sarr golle pangol ke nanan te kam Diokha ceerel te sax ndubam ndeysaan mbayang lum dana la appel kagan xel na Yékini Djilass CFA ndeysaan bëre bu métti daa mel ni CFA fam jàpp baax na mbaa du la xar CFA takk na ko de takay daan wala Yékini sokol na CFA génn na ca CFA final ba métti na CFA moom jàppoon baax na waaye Yékini génn na sa waaye nga taxawaat musul naa combat bi
bëre nañ seen premier 5 minutes kenn daanul avertissement amul dara amul ñu dellu bëre waa seen deuxième 5 minutes kenn daanul arbitre may leen yeneen 3 minutes pour départager leen CFA Jaxaw Yékini Djilass ndeysaan bëri nañ temps bu yàgg arbitre suuf laan combat bi ñu taxawaat round d'observation daw tegante bopp ku ci gën a muus yaay gagné combat bi ndeysaan 3 minutes yu jeexee avertissement so amul ko bu lim attaqué mooy jàll CFA Jaxaw Yékini